te mu ngi leen di gërëm tabaarakàlla ñun tamit encouragé nañ ko wax ko li njaboot gi nekkee lépp fa tabaarakallaahu mu kontaan ci lool nag tabaarakàlla mbokkam yëpp itam noonu la ñu kontaanee ci taxawaayu nit ñëpp ak seen yitte su ko defee di rafetlu tabaarakàlla kàddu yi fi jib imam Daouda Camara fa tabaarakallaahu di ko ñaanal yàlla tawfiq ak taysir imam Pape Malick Sy fa tabaarakallaahu ñoom itam yal na yàlla jàppale leen ñu wuti fi nag collectif boobu ñuy wax ànd taxaw Cheikh Ahmad Tidiane Ndaw waaye wuti fi itam xadra Seydi Hadji Malick yëpp rawatina daara Maam Maodo muy groupe WhatsApp boo xam ne képp kuy borom xam-xam wala nga bëgg a dund ci xadara bi yaa nga fa di taataan ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jotal seen kaddu su ko defee ñu xam ne rek fa tabarakallahu man yarham yurham loolu lañ tuddee waxtaan kuy yërëm yàlla dina la yërëm loolu li muy wane mooy moo man laa yarham laa yurham ku dul yërëm kenn du la yërëm yàlla nee na wa rahmati wasi'at kulla shay'in fa sa aktubuha lilladina yattaquuna nee na sama yërmande ëpp na lu ne waaye nag ñi ma ragal di bàyyi xel may kan ak samay mbir ñooñu ñoo yeeyoo sama yërmande man yàlla loolu moo tax xare Uhud la muy métti métti yonent bi dem mën a bay ñaxtu yàlla ne ko laysa laka min amri shay'un sama diggante ak samay jaam sa yoon nekku ci waaw comme segam yàlla la wax loolu nag masama keneen koo xamante ne nii jaamu yàlla nga su ko defee kon ñu xam ne man yarham yurham ku yërëm yàlla dina la yërëm wa innama yurhamu rahmanu man rahima loolu la borom xam-xam yi wax yàlla mu waram yërmande yi nee na képp kuy yërëmaate dinaa la yërëm su ko defee kon ñu xam ne rek yërmande am na solo lool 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 rawatina bu jamono wëlbate ko ndax ku nekk bés a ngi ñëw di nga ko yelloo ku nekk itam bëgg nga ko ñu la koy jàppale su ko defee kon ñu xam ne loolu lu jar a bàyyi xel la kàddu yi nag maa ngi koy jëmee ci procureur de la république muy Abdou Karim Diop ba ma koy gis xaw ma woon ne sax dossier bi ci loxoom la nekk waaye maa ngi koy fàttali rek lañuy fa ñu dajee maag moom ñu ngi dajee ko ci benn entraînement boo xam ne maanaam benn mbokk mu gaañu boo xam ne reer na naan ataayaam ba 1 heure du matin mu tëdd fajar jot ñu yeewu fekk faatu na dëj boobu ci lañ dajee maa moom ci lañ xamante kon yaakaar naa loolu rek doy na bàyyi xel sa borom bi ci toppit mooy fa tabarakallahu président de la république njaboote ñëpp ñu xam ne rek moom ci boppam tabarakallah moo njaboote ñëpp na bàyyi xel ñëpp suñu wóllëre ay jege ñaalem lañu am ci ay jege ñaalem ñu ko jege mën naa wax sax ñu mu bokkal ndey ak baay samay wóllëre lañu kon bu lii amee nañu bàyyi xel bu baax a baax xam ne Sénégal ñëpp benn lañu bu dee Ousmane Sonko Sénégal mag ñi dañ ko wutal ay garde-fou yoo xam ne sax du diine ndax Sénégal li fi nekk du diine ko fi indi mais taxawaayu mag ñu baax ñoo ko fi indi loolu moo tax kal am solo bu dee joola bu dee séeréer bu dee ndawkunda bu dee ku mën a doon am na loo seq ak sa morom kon nañu bàyyi xel yooyu xam ne Sénégal jàmm rek moo fi xaj lu dul jàmm xaju fi su ko defee ñu bàyyi xel bu baax xam ne Sénégal dëkk la boo xam ne lu fi waay jéem lu dul jàmm yaa ngi nax sa bopp su ko defee kon ñu wax ne li nga xam ne moo xew du dara lu dul lu yàlla nattoo jaam nattu jaam la te nattu ku ne mën na laa dal Cheikh Ahmad Tidiane nag yàlla ko baaxee li mu ko baaxee yàlla ko séddee li mu ko séddee ci wàllu jikko ci wàllu xam-xam mësul blessé kenn gëj naa blessé nit lu tax muy blessé am na lu tax te mooy réaction yi am ci dëkk bi te mooy ñàkk a wormaal kilifa yi ñàkk a wormaal njaboot gi moo tax mbiram changé waaye nekkul woon jikkoom ku mën a wodd wax la ku mën a yërëm wax la kon bu lii amee rek dañuy wax ne incha allahu altine la ñu war a daje incha allahu palais de la justice incha allahu 8 heures du matin ku yàlla dogal nga mën faa yegg nga yegg fa incha allahu yàlla dana àtte waaye balaa ñu ca àgg ñoom ñi nga xam ne ñoo yilif mbir mi ñu xam ne yàlla mbir mi yëpp ci loxoom la nekk
nañu bàyyi xel suñu borom bàyyi xel ñoom fi ñu jaar ba agsi fii nii nit am na leçon yoo xam ne bu la ko yàlla jaaralee war ngaa bàyyi xel bu baax nattu pour nitte la nattu du pour natte kon fa tabarakallahu ñu ngi gërëm ñi fi teew ñëpp mboolem koo xam ne participé nga ci ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla tawfiq ak taysir di ñaanal yàlla presse bi yal na yàlla jàppale leen yal na yàlla taxawu leen ndax toxal dëgg yóbbu dëgg fi nga ko war a yóbbu dafa am solo kon bu boobaa ñu wax ne rek président de la république yàgg ñii la njaboote borom xam-xam ba dafa wax ne bi bazlin wa xilmin saada fi qawmihi lfata wa kawnuka iyaahu alayka yasirun nee na ci yulli di joxe ak lewet ca la waaj a nekkee sàng ci biir réewam kon ku mënta joxe lewetuloo mënoo yilif kenn kon nañu bàyyi xel bu baax loolu bi ci toppit mooy ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahumu wala taalama staabada al insaanu ihsaanu nee na boo bëggee yilif nit ñi rafetalal jëm ci ñoom rafetalal jëm ci ñoom ndax képp koo xamante ne yaa ngi rafetal jëm ci ñoom ci nit ñi incha allahu nit ñi tabaarkalla sa njaboot la ñuy doon kon buñ bëggee réew mi am jàmm nañu rafetal buñ bëggee réew mi am jàmm nañu jàppale doomu aadama yi su loolu amee rek incha allahu réew mi dina jëm kanam te ñu jéggalu ñun ñëpp yàlla jéggalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggalu suñu mag ñu baax ñi nga xam ne xotti nañ seen worma xotti nañ seen der te buñ ko tuubul mën na am du jug Sénégal loolu nag xale yi laa ko njëkk a jëmee ñu bàyyi xel bu baax dégg nga laa taa'ata rida al maxluqina bi suxtil xaaliqi waay bu leen topp ngërëmu doomu aadama wala ngërëmu ko yàlla bind ci meru yàlla lu yàlla bind yàlla moo santaane ne bu kenn gis dëgg di ko noppiwaale dégg nga képp koo xamante ne gis nga dëgg noppiwaale ba ëllëg di nga ko digaale ak sa borom ndax yàlla nee na loolu laa rëbbee waa banu Israil moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la ta'murunna bil ma'rufi wala tanhawunna 'anil munkari aw la yusallitanna allahu alaykum aduwakum fa yad'u xiyaarukum fala yustajabu lakum nee na giñ naa ne di ngeen digle lu baax giñ naa ne di ngeen tere lu bon wala yàlla dina leen teg mbugal moo xam ne natt yoo xam ne ak ci jógee ci seeni noon seen kilifa diine yi di ñaan te yàlla du ko sottal du ko nangu kon jamono boobu ci lañu toll yonent bi sallallahu alayhi wasallam di encouragé kilifa diine yi di encouragé ñi nga xam ne ñooy wax nañuy wax li nga xamante ne moo xew Cheikh Ahmad Tidiane nag dafa wattandekuloo dafa avertir moo tax mu waxee ni mu waxee te yàlla loolu la wax yàlla daf ne wattaqullaha wa yuhazzirukumullahu nafsa ragal leen ma maa ngi leen di moytuloo sama bopp maa ngi leen di avertir jamono bii nag jamono la boo xam ne ku nekk sa xel rëy na ku nekk sa xam-xam bari na ba ku nekk sa morom doyu la waaye li wér te wóor mooy nañu def attention bañ a topp lu neex suñu bakkan wala bañ a topp diwa ma neex ba nga def ci réew mi loo xamante ne ni naka sa du noonu la rawatina tilimal deru jaamu yàlla yi loolu dañu wax ne luxumul awliya yi summun naaqi deru waliyu yi tooke la buy alage poisson la day alage kon nañu moytu bu baax a baax a baax di ñaax ñëpp ñi nga xam ne ñooy presse bi ak ñi nga xam ne ñoo leen di déglu ñu xam ne ñett yi nga xamante ne wax nañ ko ci presse nañ ko bàyyi xel te mooy salaamatul qasdi iradatu tahqiq wal ifaada lil xalq waaw looy def lu nekk na nga ci am intention bu jub na nga ci am yéene bu rafet boo xamante ne ni du am benn dégg nga parparloo salaamatul qasdi bi ci topp mooy wutal dëgg iradatu tahqiq waaw luñ la wax lu mën a doon na nga ko vérifier ba xam lan la nga jël ko indi ko loolu bu amee moo gën toog di xaar réseaux sociaux yi moo gën toog di xaar actualité moo gën itam toog di jënd ay information nañ ci bàyyi xel iradatu tahqiq mooy wut dëgg bi ci topp mooy al ifaada lil xalq jëriñ bindeef yi waaw ñetti point yooyu dafa baax ci presse baax ci borom xam-xam looy def na nga ci am yéene bu set looy def itam na nga ci wut dëgg waaye looy def itam na nga ko def ngir jëriñ askan wi tabaarkalla Sénégal ñu bari amatuñu problème ci wàllu information Sëriñ Babacar Si nee na ba ñu waxee wala qad wasalna lahumul qawl jotal nañ information bi mu ne ndax information bi jar a jotal la ñu jotal kon loolu lu jar a bàyyi xel la su ko defee ñu xam ne rek àdduna day dox waaye ku jeexal dem te ku dem itam la nga fay yóbbu moom ngay
moom ngay récolter moom ngay jëriñoo fa tabarakallahu ñu sant yàlla bu baax yemale kàddu yi fii xanaa la ma fekk démb ca buntu président ba ñu ne Nelson Mandela moo ko fa bind te mooy nee na je ne jamais perdre ngeen baal ma ci français yi je ne jamais perdre soit je gagne soit je prends su ma juumul laa axsuru abadan imma an afuz aw ataallam du ma perte mukk benn ma gañe wala ma jàng jële ci xam-xam kon moo tax ma ne ko kaso du palaasu tabaarkàlla ñenn ñi waaye am na ñoo xam ne seen place kaso lay matee yontu yàlla Yuusuf loolu tax bu mu amee perturbation dafa taamu kaso ba mu ne rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani yàlla kaso moo ma gënal ñoom liñ may woo tabaarkàlla naka noonu sijnu du makaanu sajn du palaasu jaaxle du palaasu kii mais palaasu nas la palaasu jàng xam-xam la bari na borom xam-xam yoo xam ne ci biir kaso gi lañ amee xam-xam bi ñu am yaakaar naa Ibadan am ci la bokk am na yeneen borom xam-xam yoo xam ne ci biir kaso la ñu nasee am na ñoo xam ne sax bi ñuy gañ élection li ñu nas yëpp ci biir kaso gi lañ ko nasee door a génn kon kaso du palaasu n'importe qui ku fa yàlla yóbbu rek am na lu mu namm ci yow Cheikh Ahmad Tidiane nag yal na ko yàlla taxawu yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla génne ci jàmm indi ko ci njabootam ñi may waxal nag mooy ñu jiite réew mi nañu xam ne li ma leen di wax du caagane pour neexal leen waaye dama leen di wax pour loo xam ne moo leen di jëriñ mooy jëriñ askan wi mooy indi stabilité ci réew mi te ñun loolu rek ci la ñuy waxtaan toujours ci stabilité la ñuy wax toujours ci social la ñuy wax xatta ba ci léegi maa ngi encouragé ñëpp ñu dem bayi ku mën a bayi demal bayi foo xamante ne nii yàlla dogal na nga xam situation àdduna bi fi mu toll xam li nga xamante ne économie mondiale fa la toll àdduna bi li ñu am ci bor moo ëpp doole tabaarkàlla li ñu am ci koom-koom àdduna bi fi mu toll nii ku nekk yaa ngi bëgg a dundal sa njaboot kon Sénégal bu ñu bayul fa tabaarakallaahu boo moytuwul du ñu am li ñu gënal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla mayaat occasion yu mel nii ñuy leeral julli di seen dund di conseiller doomu aadama yi ndax yàlla bu ëllëgee ñu am dund gu sell waaye ku sànq sa borom xam-xam soo moytuwul sànq nga sa réew te Cheikh Ahmad Tidiane ku ko sànq bokk nga ci ñi sànq sa réew yal na ko yàlla sàmm te aar ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaw la science élevée la wax ñu jàng fatiha salaatu ala nabi ayatul kursi fàlla fekk na si yal na yàlla taxawu leen yéen ñëpp